assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. mbokk jullit yi ñuy topp di ñu suivre ci seen chaîne bi di Talatul Haq TV ñu ngi leen di dalal jàmm ci xalaatu ak tëralinu sang bi Cheikh Seydi Mouhamed Diop radiyallahu anhu. ñu fas yéene ànd ak yéen ci série bu bees mooy rijaalun xawla tijaani, des hommes autour du Cheikh, wala jaar-jaaru góoru yàlla yi nga xam ni ñoo nekk ci biir tarixa Cheikh Seydi Ahmad Tijaani radiyallahu anhu. ci biir série boobu dinañu ànd ak yéen nafaraat dund góoru yàlla yooyu, jàngataat seen mission, waaye mu fas yéene nekk suñu yóbbal ba ñu mën a doxal suñu wàll bi nga xam ni moom lañu jamonoonteel tey. bari na lu ñuy nettali ci jaar-jaaru góoru yàlla yooyu, ay kéemaan moo ci ëpp, waaye seen dund nekkul woon ay kéemaan kese. ci donn gi ñu donn yonent bi sallallahu alayhi wa sallama di ngeen gis ci biir série bi ni li ëpp ci li jafe-jafe yonent bi sallallahu alayhi wa sallama dund ñoom dinañ ko dund. ñu fas yéene tàmbalee liggéey bi ci kenn ci góoru yàlla yu mag yooyu nga xam ni jihaat na ci yoonu yàlla, ubbi na ay dëkk yu bari dugal leen ci lislaam ci Sénégal ak li ko wër na ci àdduna bi fu ne tasaare fa diine ji ak tarixa bi, taalif na ci diine ji ci tarixa bi, waaye tagg na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. kooku mooy Cheikh Seydi El Hadji Umar ibn Saïdin El Fouti radiyallahu anhu. sëriñ bi mi ngi dugg xamdalaay bésub aljuma 16 diggu tabaski 1277 ci gàddaay gi mi ngi tolloo le 17 mai 1862. روضة فيها يتم خصوص يمراه أو يزداد طيبا هجوم خريح فؤاد ترتهل دموع متى لاح صدق أو متى لاح مسرع. Cheikh El Hadji Omar nee na radiyallahu taala anhu ayartaaxu mushtaaqun, ndax boroomuk cofeel gii dana noppalooti. su fekkee ne yaizzu dafa jafe
rujuuhu ak delloom ila rawdatin fa rawda bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam su fekkee ne dellu rawdu ba ziyaare waat yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jafe na mënatu la ne ndax boroomu cofeel gii dana noppalooti nga xam ne ca rawdu booba rek fiiha yetimmu lay matee xushuuhu ak ragalam ak toroxloom ga ak fugloom ga yàlla su taxawee ca rawdu ba rek foofa lay dolleeku ba mat sëkk aya faraxu ndax dana bégati aw yasdaadu tiiban wala mu dolleeku ak neex akuk teey rujuuhu ay nelawam ndax nelawam dana neexati kan xariixu fuaadin ku ñu jam ci xol buñ la jamee ci xol nag ci cofeel tastahillu dafay sotteeku lu bare lool dumuuhu ay rangooñam rangooñ yooyu nag amul àpp day sotteeku mata laaxab sharqun saa su jant fenkee rek sama xel day delluwaat ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu jural ma ak yëngatu akuk jooy aw mata laaxa mushriqu wala fa jant di fenkee su ma xëyee rek penku bi rek daf may fàttaliwaat yëngalaat ma ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Alpha Baalo Bokar ñu gën ko xam ci Baalo Bo nekkoon prisonnier wu Cheikh El Hadji Omar gannaaw ba góor gi duggee Hamdalaay capitalu Masina gannaaw xare bu metti ba mu amaloon digganteem ak Amadou ibn Amadou muy xareek caayawal. Baalo Bo daw na rëcc na wuti ji wàllu ca Bekaay. Bekaay moo nekkoon Tombouctou bokk ca sëriñu kunta kunta yi. sëriñ bi Alpha Baalo Bokar rëcc na de. rëcc loolu nu mën a nekkee fan ngeen nekkoon. sëriñ bi ñi leen doon andi lekk nekk dañoo nëbboon ay ngànnaay ci lekk gi si lañu sukkandiku song ñu ci la Baalo Bo rëccee. waaw baax na wol ma Cerno Ari Njaribe. asalaamaaleykum sëriñ bi. waaleykum salaam. Ardo Baalo Bo rëcc na te wóor na ma ni ci Bekaay la jëm wuti doole te bu àggee mën nañ ñoo andil jafe-jafe gaawal nga dabi ko balaa sori. yaa Seydi donte nooni dañoo dajaloo ngir songi si duñu dellu gannaaw dégg nañu la te dinañu jëfee ndigal dinañu waajal ngir dem incha allah. Cheikh El Hadji Omar radiyallahu anhu yabal na jàmbaar ja Ardo Ali Njaribe ngir mu dàqi Baalo Bo jàpp ko delloosi ko Hamdalaay waaye nekkete booba foofu la jihaad ji nara tàmbalee jeex. Ardo Ali Njaribe génn na ak ñetti junni soldaar ba ñu àggee village ba ñuy wax Namanji fekk na Baalo Bo àgg na ci Bekaay moom ak soldaaram yi. soldaar yi nga xam ne ñoo desoon Masina jaxasoog soldaari Bekaay yi
daldi songu ca Namanji googe Ardo Ali Njaribe. xare bi metti lool. Ardo ak ñim àndal reculer làqu ca ab village. fexeel noo rëccee nga daw xam dal laay xibaar sëriñ bi li xew te mu yónnee ñu wallu balaa xat. soldaari Masina yi ak kunta kunta yi wër leen nombo maanaam embargo leen. kenn mënta dem kenn mënta dikk. sëriñ bi Ardo moo ma yebal ngir wut si wàllu Ballo Bo ak Bécaye dañ ñoo wër ndomb ca Namanji gannaaw jàmmarloo bu méttee métti. bi Cheikh El Hadji Omar radiyallahu anhu yëgee ne Ardo ak ñim ànd ñi ngi ci jafe-jafe ndax wër nañ leen nombo te amuñu fu ñu jaar ngir rëcc, ci saasi sëriñ bi woolu Alpha Omar Thierno Bayla mi nekkoon loxo nday joram boole kook 3,000 faris ngir mu dem dimbali seen mbokk ma. assalaamu aleykum yaa sayidi. wa aleykum salaam. Alpha léegi la fi ndaw Ardo jóge li ñu doon moytu faf na am. Ballo Bo lëkkaloo naag Bécaye ba songu Ardo fi mu toll nii dañ leen a wër nombo ca Namanji toogaay amatul. danaa la booleeg 3,000 jàmbaar ngeen dem xettali leen. waaye nag balaa ñoo départ jox na leen ay ndénkaane. Alpha su ngeen xettalee seen mbokk yi ba noppi su ngeen di delsi di ngeen romb ab màng waaye bu leen ko laal de te it bu leen jaar yoonu borgo bi baaxul ci yéen. jaar leen ci yoonu géej gi moo gën a gudd waaye moo gën a wóor. ndénkaane yaa ngoog tukkee ci nitu yàlla bu yàlla wuññil ay xeeti kumpa ku mel nii kenn du wuute ndigalam ndax heure boo wuute ndigalam musiba dal la. Alpha Omar Thierno Bayla génn na Hamdallaay 1er mai 1863. ba ñu àggee Namanji fekk nañ Ballo Bo ak soldaaram yi wër nombo seen mbokk yi. ci saa si ñu songante xare bi tàkk mu metti lool.
waaye yàggul dara waa Masina yi tasaaroo daal di daw. Alpha Omar ak soldaaram yi tijji dëkk bi xettali seen mbokk yi te mooy Ardo Ali Njaribe ak soldaar yam àndaloon. bi ñuy dellu Hamdalaay ci yoon wi daje nañu gis nañu ab mbooloo mi songu leen fuuta yi duma leen ab màng nekk fa ñu war ko séddoo. Alpha Omar tere leen ma ngi leen di naan mbokk yi sëriñ bi newoon na bu ñu gisee màng bi bu ñu ko laal nañ ko bàyyeek waa Masina yi. waaye soldaar yi dëgër bopp bañ. xawma ban màng bii duñ ko fi bàyyi dañ koy yóbbaale. comme kenn la ci biiri mbooloo mënulu leen dara mu bàyyi noonu. waxoon naa leen bu ñu jël màng mi nangu woo leen waaye sëriñ bi nee na bu ñu jël yoonu borgo bi mën nañ ñu fa tegal ndëgg sërëx nañu jël yoonu jéeri bi moo gën a gudd waaye moo gën a wóor. waaye ñam àndal daal di lànk ni ko mukk yoon bu gën a gaaw rek lañu jël. ba ñu jaaree foofa fi nga xam ne sëriñ bi ay woon na leen ko ni ko te armée Masina bi ma nga làqatu woon doon leen xaar moo tax dañoo jàll rek ñu songu leen duma yu méttee métti rey ci ñu baree bari. bi Alpha Omar Cerno Bay la gisee musiba bi nim toll ak li des ci soldaaram yi ni mu néewi ci la dogu ne moom dootul giseek sëriñam Cheikh Al Hadj Omar radiyallahu anhu. ci la wàcc fasam daal di toog génne kaaminu alquraanam di jàng. ku ñëw ci waa Masina yi boo ko tiimee dellu doo ko bëgg a rey. ba ka gën a yées ci ñoom moo volontaire daal di koy rey. keroog xare bi metti na ku ñu laajte ana diw ñu ne diw faatu na te baatu diw li muy firi ci seen làkk mooy maani moo tax xare boobu la ñu tuddee xarek maane maani.
jot a rëcc dellu ci sëriñ bi waaye bi leen góor gi xoolee rek xam na ni jàmm xewul. ci la woo ku ñuy wax Iñeel Njaawandi bokk ca waa Kanel daal di koy laaj ne Iñeel ana Alpha Omar Thierno Bayla. ah sëriñ Alpha yim faatu na de. Alpha yim faatu ngeen di sàkk dund. Alpha joxe na léppam ci yoonu yàlla. ana Ibrahim Thierno Moule. ah sëriñ Ibrahim faatu na. Ibrahim de léppam la joxe ngir yàlla. waroon na ci yéen ngeen faatu ànd ak ñoom. alhamdulillahi rabbil alamin. alhamdulillahi rabbil alamin. noppali ko jot na. ah sëriñ loo bëgg a wax foofu. as gor bu gàddu semmiñam ci biir àll di gor ay garab ba semmiñ ba réer mu mën a noppalu. te ki mu jublu woon ci semmiñ bi mooy jàmbaar faq tëdd ja Alpha Omar Thierno Bayla Wane. ci noonu sëriñ bi waajalaat na ay soldaar yu bari jiital ci Alfaami Ousmane. bi ñu waree départ Alfaami Ousmane jàmbaar ji yeesalaat jaayanteem ci sëriñ bi daal di ko wax yu daw yaram. sëriñ maa ngi dem. suñu amee ndam mooy suñu sàkkuteef waaye bu safaan amee itam ragal naa dootuñu gisante ci kaw suuf. Alfaami Ousmane départ na ma nga dajeeg Baalobo ak Bekaay ak seeni soldaar ci village bu ñuy wax Sogay. ñaari armée yi songante xare bi tar lool waa fuuta yi daldi ñàkk xare bi. Alfaami Ousmane wane njàmbaar ju mat sëkk daldi xeex ba faatu. ginnaaw xare bii nag ci la armée Baalobo ak bu Bekaay daldi jublu Hamdalaay ci lañ ko wër ndombo gu yàgg te metti. embargo nañu Hamdalaay 8 mois 20 jours ndax ma nga tàmbale 20 mai 1863 ba 8 février 1864. ci biir wër ndombo bi kenn mënul woon dem kenn mënut a dikk. lañu amoon ci dund jeex demoon nañ bay lekk fasi naaru góor yi mujj gi ñuy lekk mbaam sëf yi. mbir mi tar lool metti lool sëriñ bi ne nag kon pexe jeex na faaw ñu uti ndimbal. waaye nag ci ñan la sëriñ bi di uti ji ndimbal ci jamono yu tar yooyu. pour ñu xam loolu il faut ñu dellu gannaaw tuuti. bi Cheikh Hadji Omar duggee Hamdalaay délégation yu bari ñëw ci moom di jaayante ak di tuub di dugg ci lislaam. dafa amoon ay buur yoo xamante ni ñoo dëkkee woon ca doj ya. buur yooyu am na ci ñoo xamante ni nii waa Maasina dañ leen doon rëbb di leen jàpp di leen jaay jaam. am ci ñeneen ñoo xamante ni dañ leen doon notoon di leen joxeloo impôt. ñooñu nag
bi nga xamee ni Cheikh Hadji Omar dugg na Hamdalaay dañoo def délégation ñëw ci moom ngir sant sëriñ bi gërëm ko àndaale seen ay teranga Cheikh Hadji Omar ne leen wallaay jarut teranga waaye bis a ngi ñëw dinaa leen soxla te bu boobaa foofee ngeen may fayee teranga sëriñ bi nga xamee ne wër ndombo bi tar na biir Hamdalaay ci la dogu nag ngir yónnee ci buur yooyee ñi ñëw xettali ko waaye nag mu des ana kan la fa war a yabal moom nag pour mu xam loolu mu daldi jëfandikoo baatin daldi jël satalaam takk ci ab téere teg ko ca digg ëtt ba ngir xool kan ci doomam yi lay mën a yabal mu daldi woo Muhammad al Makki ne ko demal nga andil ma satala bee Muhammad al Makki dem yëkkati ba sonn attanul satala bi mu woo Muhammad al Haadi kooku tamit dem yëkkati ba sonn waaye moom itam attanul satala bi ci la woo doomu magam ji te mooy Tijaani Ahmed ni ko andil ma satala bi Tijaani Ahmed dem daldi yëkkati satala bi daldi koy andil sëriñ bi ci la Cheikh Hadji Omar radiyallahu anhu daldi xam ne ca dëgg-dëgg moom Tijaani Ahmed mooy borom mission bi ci la ko woo waajal ko ngir mu dem wuti ndimbal ca buur ya sëriñ bi woolu na ko jox ko fasi boppam fas baa nga tuddoon caajal ba pare ne ko fas wi nag seetaan ko fépp fi nga war a dem dana la fa yóbbu Tijaani Ahmed mi ngi départ ànd ak juróom ñaari boroom gawar sëriñ bi di ko gunge Tijaani Ahmed laaj ko ndigal ci benn secret turu yàlla mu ni ko foo déggee loolu mu ne ko keroog caayawal bi mën a téyelee salaa bi fas wi ci laa dégg ngay wax tur wi góor gi ne ko jox naa la ci ndigal niki noonu it mu def ko muqaddam ci tariqa Cheikh Seydi Ahmed Tijaani bi ñu demee ba ci buntu dëkk bi di saafonte ci la ne sëriñ bi maa ngi ñaan yàlla ñu gisante waat ci jàmm Cheikh Hadji Omar radiyallahu anhu ne ko baax na bàyyi ko mu dem ba xaw a sori mu woowaat ko bi mu ko woowaatee mu taf ko ci dënnam ne ko dajawaat nañu ci jàmm ngir ne sëriñ bi xam na ni mook Tijaani Ahmed dootuñ gise waaye nag nee na ko boo ñëwee balaa 20 fan ak juróom-ñaar balaa 27 jours dinañ am ndam ci kaw armée Balobo bii ak armée Albekaay mii Tijaani Ahmed daal di génn Hamdalaay romb noon yi
te kenn yëgu ko. Tijaani Ahmed génn na dem wuti wàllu Baalobo ak Bekaay ñi ngi wër ndombo Hamdallaay ñi ci biir a ngi soññ sëriñ bi ngir ñu génn te sëriñ bi xam na ni bu ñu génnee Hamdallaay jihaad ji jeex. fan la wànneen di mujjee ki gëtam ngir xam loolu nag topp leen ñu ci seen chaîne Talaatul Haqq TV ñu xamal leen dund ak jaar-jaaru gaayi Cheikhu Tidiane yi ak it seen ay jalloore. wolof nee na bay ci say weewi tànk. dañuy dellu bët gànnaar Sénégal ci ab dëkk bu ndaw bu tudd Alwaar jege lool fleuve Sénégal tolloog 42 kilomètres digganteem ak Podor. foofee la Cheikh Xaaji Omar ibnu Saïd al Fuuti al Toori al Xalwaari al Gédéwi gane àdduna atum 1798 ci fan yu mujj ci maami koor tolloog 1213 ci atu gàddaay gi. ma nga dajeek xarek bongoy digganteeg maami Abdul Qadir Kan ak Damel Amari Ngoone Ndeela Kumba Faal di xare woo xam ne li tax mu gën a ràññeeku mooy ci lañ jàppee Abdul Qadir Kan. way juram wu góor mi ngi tudd Saïd muy doom ci Ousmane di doom ci Muxtaar di doom ci Sàmba. way juram wu jigéen tudd Adama siwee Sittuna Adam muy doom ci Imam Siré di doom ci Demba di doom ci Sàmba. way juram wu góor ak wu jigéen ñoo bokk benn askan ñi ngi daje ci seen maam Sàmba. ay way juram nekkoon ñu sell ñu xamee leen ci mbaax. Saïd nekkoon boroom xam-xam bu mag bokk ci ñi nga xam ne ñi ngi génnee ci université wu mag boobu Cheikh Demba Fall siwee ci Cheikh Siraaj sosoon ca Pire Sañoxoor. daara jooje boroom xam-xam ak wali yu mag Sénégal bawoo nañ ca ku mel ne Elimaan Boubacar Kan ca Dimat, Imaam Abdul Qadir Kan, Alfahim Mayoro Wele mii nijaay Cheikh Seydil Haaji Malik radiyallahu taala anhu ak Cheikh Hamad Ba Wuru Mahdiyu waaye ak yeneeni boroom xam-xam yu tas ci réew mi. ragal yàllaam si woon lool bokkute ca màndarga ya nettali nañ ni bu daan xëy tool moom Saïd da daan sëgg di jàng alquran ci kaw ngir maytu bëtam di tegu ci tooli jàmbur yi. bu daan àgg tool ya day fekk kaamin bi jeex suy dellu it këram noonu lay def. nekkoon na it ku wóolu yàlla lool. amoon na jamono këram metti lool ndax toog na ñetti fan cin tàkku fa dundu jafe. yàlla xéewala leen benn booli dugub. Sittuna Adama di soxnaam dem bay waaj a soq ngir toggal xale yi. ab yalwaankat dugg si di sàkku ndimbal dajeek Saïd di génn jëm ca jàkka ja. ci la wax soxna si ne ko jox ko boolu dugub bi. soxna si tontu nijaay xale yi ñetti fan lekkuñu te nga ma bàyyi ma toggal ko xale yi. Saïd ni ko wóolul buur yàlla te jox ko bool bi. mu daldi dem jàkka ja joxe farataam
imaam Moustapha di imaamu jàkka ji yëg ne Saïd kat ay fana ngi nii cin tàkkul ca këram loola naqari ko lool ci la woo ab ndaw ni ko demal sama sàq bu fa bàyyi dara jëlal lépp yóbbu ko kër Saïd te bum ko yëg bi Saïd delloo këram soxna si gàttandu ko ak mbégte ne ko sama sëriñ yàlla wuutal na la boolu dugub bi Saïd ne ko xàmmeewuma la wax lu dul dëgg te yàlla nee na ci téeréem ba man dha alladi yuqridu allaha qardan xasana fa yudaacifahu la ana kan mooy lebal yàlla bor bu rafet sama borom yàlla fulal ko te yàlla day lum dige daf koy def من لخالق خير الخلق حمدا له على بعده فينا ومنا وقد على الأرض ما أعلى لا ساكن على أحق عباد الله بالمجد والعلا حبيب به يعطي الإله ويكذب Seelaaj Umar radiyallahu anhu li xaaliqi xayril xalqi ñeel na aji bind gi gën ji mindéef ki gën ci mindéef yi ka ko bind te mooy sun boroom ñeel na ko moom yàlla xamdun ak cant lahu moom rek la ñeel moom sun boroom al ala ak kawe al ala ñu dagg hamza ja wala nga ne lahul ula ak kawe ñeel na ko ala baathihi ci lan lañ koy sante moom suñ boroom ñi ngi tënk cant ga te cant yàlla suñ ko tënkee lay ëpp doole ñi ngi koy sant ci lim yónni yonent bi te mooy xayrul xalqi mu yónni ko fii naa ci ñun ñu nekk xeetam te loolu dara gën ko nekk xéewal ci ñun wa min naa te mu génnee ko itam ci ñun tànn xeet wi ñu doon xeetu nit génnee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci sunu biir mu doon nit te lépp sunu borom yàlla subhanahu wa taala mi ngi ko bindee ci xaqiqa bi yonent bi alayhi salaatu wassalaam kon fépp fu mu feeñoon rek génnee foofa loola mooy gën a kawe ci mbindeefal suñu borom yi kon yàlla mi ngi ñu kaweel réyal ñu fooral ñu ci boole gim boole yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu nekk nit génnee ci sunu xeet loolu rek dafa war a waral cant gu dul jeex ndax moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu nekkoon xeetu malaakaay gi féete kaw ci mbindeef yi bu nekkoon leneen loolooy féete kaw ci mbindeef yi bu nekkoon jinney féete kaw ba mu nekkee nit nag nit ca la féete kaw moo tax génnee giñ ko génnee ci ñun muy waral ak cant waqat ca dëgg-dëgg ala kawe na moom sun boroom alal arshi ci kaw arash arasha tiim aalamul xalqi sun boroom yàlla subhanahu wa taala féete na kaw arash waaye waqat ca dëgg-dëgg ala kawe na moom yonent bi itam alal arshi ci kaw mboolem li yàlla bind te arasha leen ëmb maa ala amul lu gën a kawe ulaa kaweb saakinil ala ka dëkk fa nga xam ne moom la ñuy tuddee al ala te mooy boo dig-digalu medinatul munawwar te yonent bi lay junj
dara féetewu ko kaw yonent bi mooy axaqu ka gën a yeyoo ibaadillahi ci jaami yàlla yi bil majdi ci tedd nga wal ulaa aku kawe amul ku ko gën a yeyoo fi mu toog xabibun mooy soppeb suñ boroom bi nga xam ne bihi ci moom sallallahu alayhi wa sallama yu'til ilaahu ci la yàlla di joxe ku muy jox te ku muy jox rek mooy ku méngoog yonent bi ak ku ko sopp wa yakla'u ci la yàlla di aaree itam képp ku topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam